salaamaaleykum wa rahmatullah. kon ñu dikkaat ak yéen ci suñ programme biñ tudde dénkaane yi sëriñ bi dañ koy sukkandikoo ci almajmuhatu sughra bi nga xam ne sëriñ Abdou Lahad Mbacké moo ko dajale woon tam làmboo tontu yi nga xam ne sëriñ Tuubaa doon na ko tontu lenn ci mag ñi ci laaj yi ñu ko doon laaj ak ndénkaane yi nga xam ne doon na ko ndénkaane ak fatwa yi nga xam ne doon na ko def ak leetar yi nga xam ne doon na ko bind leen ci mag ñi. kon bii ñu weesu nekkoon suñ 10e partie di fukkeelu xaaj tey nag ñu fas yéene ñëw ci 11e partie di fukkeelu xaaj ak benn ci fukkeelu xaaj ak benn bi nag ci lañu dugg yi muy wax ci wàllu tasawuf. kon ci jataay bi ci lay wax topp sëriñu murabbi acheikhu murabbi topp acheikhul murabbi mooy sëriñ boo xam day tarbiya. sëriñ bi nee na maam àq ji sëriñu cheikhu tarbiya am ci nga topp ko moo gën a rëy àq ji sa waajur am ci nga topp ko, ndax cheikhu murabbi moom li mu yar mooy ruugi, moom dalay yéegale nga àgg ci yàlla, ndax ruu buñ ko yaree bam set wicc day dellu ca cosaan lam nekkoon ba waa digganteem ak suñ boroom dara du fa des. kon cheikhu murabbi bu yaree ruu gi yéegal la jëm ci yàlla mënta ñàkk nga dugg àjjana moom. bu dee waajur moom li mu yar mooy yaram bi rek lay toppatoo, muy dund ka naan ka solo ka yu demee noonu, loolu rek mooy yitteem. benn nga dugg àjjana wala yaram bi dugg sawara, lu ne ci mën a ne. kon ki nga xam ne mooy cheikhu murabbi moom ruu lay yar, bu ko yaree ba mu set wicc da koy yéegal jëm ci yàlla, te loolu mënta ñàkk mu dugg àjjana. waaye bu dee waajur moom li muy yar mooy yaram bi rek lay toppatoo. boobaay nag yaram bi benn mën naa dugg àjjana mën naa dugg sawara. sëriñ bi daa cee teg ne képp koo xam ne nii daa faatu te jaayante wut ak sëriñ bu matub sëriñ, kooku bu faatoo ab jaahil lay nekk, lu xam yàlla. te képp koo xam ne ni faatu nga da xamoo sa borom, sawara moo gën a ci yow yay ci yow, yàlla nañu ci yàlla musal. foofu la tëje wax ji. sëriñ bi daal di ñëw ci yoon yi nga xam ne day àggale ci yàlla. sëriñ bi nee na yoon yi àggale ci yàlla mi ngi toll ne nooy mbindeef yi. mbindeef moom nit ku ne dana noyyi moom minute bu ne rek li nga ciy noyyi kenn xamu nu mu toll. nee na nag sëriñ bi nee na yoon yi àggale jëm ci yàlla mi ngi toll ne nooy mbindeef yépp seeni nooy yoon yi mën a àggale ci yàlla noonu la toll. waaye sëriñ bi nee na ba ca gën a jege, ba ci gën a mën a jege pour nga àgg ci yàlla mooy teggin yuñ gërëm. teggin yuy gërëm daal mooy yoon wi ci gën a jege. nga xam teggin sa digganteeg sa bopp, sa digganteeg nit ñi, sa digganteeg yàlla. te nee na nag tasawuf nag moom léppam teggin la. kon loolu da nga ciy dégg ne tasawuf daal moo ci gën a gaaw. sëriñ bi daa cee teg ne yàlla dafa sell, la nekk fa moom lépp a laab, lépp a set. kon képp koo xam ne nii bëgg ngaa jël la nekk fa moom, faaw nga jéem a set ci salte yi ak tilim tilim yi. te lu araam ak luñ sib sobe la, lu amul njariñ tilim la. kon sëriñ bi li mu bëgg a wax foofu daal mooy yàlla dafa sell, la nekk fa moom lépp a sell te laab. kon nag ku fa bëgg dara faaw nga set ci tilim tilim yi ak sobe yi. sobe nag buñ ko waxee nee na mooy lu araam ak luñ sib. tilim nag mooy lépp lu amul njariñ. sëriñ bi ci beneen jataay mi ngi wax ci jaamu yàlla ak xaarif billahi, ku xam yàlla dëgg ak jaamoom ci bu tëjoo nekk xalwa wala bu nekkee ci biti ci nit ñi. nee na ku xam yàlla xaarif billahi bu bëggee jaamu yàlla wéet kenn du ko gis, waaye far yàlla dogal yi daal dox digganteem ak loolu mënu ko,
na jaamu yàlla ci kanamu nit ñi. kon daal bu dee yàlla dogal na circonstance mayu la nga jaamu yàlla ci tëju ci xalwa mën nga koo jaamu ci kanamu nit ñi. kon jataay boobu ci loolu la waxoon. beneen jataay mu ne ab xol bu jubloo ci yàlla day dolli ko ay leer akuk sell, waaye bu defee safaan bi rek am safaan bi. kon nga xam ne bu jubluwut ci yàlla day dolliku lëndëm ak i nax-nax. daal cee teg wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. daal di tari aaya bi yuuliju layla fi nahaari. suñ boroom mooy ki nga xam ne day dugal guddi ci bëccëg. sëriñ bi daal di ñëw ci ay taalibeem ak ñi jaayanteeg moom. mu ne képp koo xam ne nii ñëw nga ci ñun tàllal ñu suñ loxo ne da ngay jaayante te la nga waxoon jógoo ca delluwaatoo xàccoo na nga xam ne booy dellu ay ngañaay dongu ngay delloo ak tonowoog bénéfice. képp koo xam ne dikk nga ci ñun nag tàllal sa loxo jaayanteeg ñun la nga waxoon nga jóg ca daal di dellu na nga xam ne booy dellu yaakaar ju tas rek ngay delloo. sëriñ bi daal di ñëw ci beneen jataay boo xam ne ni ci lay wax nit ñi niñ rawantee ci njort. mu ne nit ñi ñetti xaaj lañ: koo xam ne ni dafa rafet njort, ak ku ñaaw njort, ak kuy topp njort. nee na ku rafet njort mooy koo xam ne day jort lu rafet, di def lu rafet te du def lu ñaaw te du ko yaakaar. kooku mooy ku rafet njort. koo xam ne day jort lu rafet, di def lu rafet, du def lu ñaaw te du yaakaar lu ñaaw. nee na nag ku ñaaw njort mooy ki nga xam ne boo ko digalee dara danaan loolu daal amulu ko njariñ, danga koo bëgg a sonal rek. loo ko digal rek danaan kii daal njariñu boppam a ci ne, danga maa bëgg a sonal. kooku mooy ku ñaaw njort. nee na ku topp njort nag mooy koo xam ne ni boo ko digalee ak topp yàlla danaan yàlla daal mën na maa dugal àjjana te duma ko topp. mën na maa dugal àjjana ci lu ak topp yàlla. loolu de dëgg la, waaye suñ boroom mën na loolu, waaye mën na la neen tamit, waaye da koo bëggut. te lépp lu mu bëggut du am, ndax yàlla lu mu man lu ne day fekk mu bëgg ko loola mën a nekk. sëriñ bi daa cee teg ne ndax yàlla kat moo am kàttanug dugal aboo jahlin àjjana. mën naa dugal aboo jahlin àjjana waaye da koo bëggut. mën naa dugal aboo bakari siddiq àjjana waaye da koo bëgg. kooku nga xam ne mooy kiy topp njort boo ko teree ak mooy yàlla danaan yàlla daal sama topp jëriñu ko dara, sama mooy wàññu ko dara. kon daal kooku loolu lay wax. waaye li mbir mi mooy yàlla kuy mooy mën na ko dugal àjjana bu ko neexee, waaye da koo tere te digalu ko kenn. kon jataay bi ba tey sëñ Moxtaar Bintaloo moo ko fekkee nettali ko. sëriñ bi daal di ñëw ci jataay boo xam ne nii ci lañuy jeexale, nga xam da koo tàmbalee ne bismillahi rahmaani rahim wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu. sëriñ bi daal ne xut bu mag bi di xawsu bi wax na ne, xam naa xëy na ma ngi ciy jublu Cheikh Abdul Xaadir Jilaani. mu ne képp koo xam dangaa bëgg a àgg ci yàlla, bëgg am ay xarit yoo xam ne ni ñooy ànd ak yow di la gunge ci yoon wi, di la teral jamono yi ngay dem, loolu boo ko bëggee na nga jàppe ndigali yàlla yi ñuy say xarit yoo xam ne dañuy ànd ak yow ba àjjana. nga jàppe tere yi yàlla yi, tere yim tere nit ñi, nga jàppe ko ay noon. ku leen jàppee noonu da nga mucc ci sawara mi nga xam ne la koy xam bu ay nit ak doj dong la. ndax sëriñ bi nee na ndigali yàlla yi nag nee na bu ma ko waxee li ma jublu mooy alwaajib, mooy li nga xam suñ borom da ko waral ci nit ñi, ci jullit ñi, ak mandóob li nga xam ne dañ koo sopp.
boo ko defut sax doo am bàkkaar ak li nga xam ne yàlla da koo daganal te boo koy def danga ciy jublu jaamu yàlla ndax nga mën ca am tiyaaba nee na ndigal yàlla yooyu di waajib ak mandóob ak mu baax ñooy yoonu àjjana wi nga xam ne moom lañ dig ñi ragal yàlla yi nee na nag yi nga xam ne dañ koo tere nee na li ma ci jublu mooy lu araam wala luñ sib wala lépp lu amul njariñ nee na yooyu mooy yoonu sawara wi nga xam ne la koy xam bu ay nit la ak i doj sëriñ bi daa ciy teg ne képp koo xam ne ni sóobu nga yoon woo xam ne ni dëngut yoon wu jub kocc nga sóobu ko tegu ca yoon wa te gëstuwoo faaw nga àgg jataay bi tamit sëñ Maxtaar Bintaloo moo ko fekke woon kon ñu yem fii tey di suñ fukkeelu xaaj ak benn di 11e partie bii di ñëw ñu fas yéene wax ci li nga xam ne wax na ko ci wàllu sellal ak xam yàlla ak wàllu yi ni ñu wutee kon ki leen ko doon baaxee di seen mbokk Baye Dame Mbaye Touba Longhor doon ko sukkandikoo ci téere bi ñuy wax almajmuhatu sughra te sëñ Abdou Lahad Mbacké dajale ko képp ku ko diglu ba jariñu ci nga ñaanal ñu ci faju aajo ak ngërëmul sëñ Touba mi tax ñu koy def